ginnaaw bi maam Thierno dellusee Daaru Salaam sëriñ bi jóge Ndar jaar dëkk yu bari ba sax ñëw na ci Daaru Salaam ci maam Cheikh Anta mu teral ko muy bernde gu yéeme goo xam ne yoonu murit dootuñ ko fàtte bu mukk. sëriñ bi jógeeti fa egsi Daaru Manaan fekk maam Thierno yeesalaatal na ko kër ga ndax sëriñ bi fa la bëggoon a toog waaye juróom benn weer rekk la fa def amaat fa coow ak mbaaxaan ñu jëleeti ko fa yóbbu ko gànnaar. bi sëriñ bi dem gànnaar maam Thierno dem na fa ndax fi sëriñ bi war a nekk moo ko sancal comme ni mu ko defee fépp rek ci barab yi nga xam ne sëriñ bi mos na faa dëkk. sëriñ bi mu ñibbisi ci gànnaar yeggu fi ci la ko tubaab yi yóbbuwaate Ceen Jolof laataa mu fay dem dafa jox ndigal maam Thierno ne ko suñu boroom xamal na ma ni dama war a dem Jolof ne ko demal sancal ma fa nga xam ni maam Thierno Ceyeen moo fa jiitu sëriñ bi ngir sampal ko kër ga nga xam ne fa la war a dal. lii nag lu yéeme la te sëriñ bi yóbbuwu fa boppam. Ceyeen sëriñ bi ñaari kër la fa amoon maam Thierno njëkk koo sancal Daaru Rahmaan ginnaaw bi la ko sancalaat geneen kër mu tudde ko Daaru Xudoos. ñaari turi kër yi mooy turandooy ñaari doomi maam Thierno yi di sëñ Abdou Rahman ak sëñ Abdou Xudoos ndax ku ci nekk bi mu ganee jamono ndaw li ko doon yëgal sëriñ bi ci kër yooyu la fekk sëriñ bi ne naa ko tudde nii soxna Faati Isa Diop. bi sëriñ bi nekkee Ceyeen ba mu yàgg ci la woolu soxna Faati Isa Diop ngir dëggal lam ko diggoon ndax waxoon na ko ni yow maa lay tàbbal ci biir bàmmeel. ba soxna Faati di ñëw da doon tàggatoo naan sëriñ bi la ma waxoon rek lay matal. mu jaar ci dëkk yu baree bari ngir ñu barkeelu ci moom ba mu ñëwee itam yàggul dara mu wuy ji boroomam. sëriñ bi denc ko fa. sëriñ bi ci dundam mennum soxna Faati Isa Diop dong la dugal ci bàmmeel ci loxoy boppam. sëriñ bi itam ci mbokkam mennum soxna Faati Isa Diop dong ak maam Jaara la tudde doom. bi sëriñ bi nekkee Ceyeen ba ci jeexitu atum 1911 la bind ab bataaxal digal ci borom daaru ngir mu war a sanc dëkku boppam muy Daarul Muxti ndax maam Thierno diirub li mu ànd ak sëriñ bi yépp musta am yëfi boppam. sëriñ bi wàccee na ko ay yooni yoon waaye mu ne ko Mbàkke yaa ma njëkkoon a xëy fuuf te wàccegoo kon man duma wàcc. keroog bi sëriñ bi waxee turu Daarul Muxti laaj na mag ña fa nekkoon ca jataay ba ne leen ndax mos ngeen a dégg turu woow yi di Daarul Muxti ñu ne ko déedéet mu ne leen fortuwuma ko maa jox leetar ba sëñ Amsatu Jaxate ngir mu yet ko Thierno booba maam Thierno ma nga Mbàkke Kajoor ndax sëriñ bi moo ko fa yebaloon ngir mu yeesalaat kër ya taxawu njaboot ga ak taxawu bàyyi taxam ba fa newoon. fa la ko leetar ba fekk ca biir leetar ba sëriñ bi mi ngi naan ko maa ngi lay digal nga sañcu dëkk te tudde ko Daarul Muxti tagasteen ba toog fa. Jurbel ci atum 1912 la tubaab yi jëleete sëriñ bi Ceyeen yóbbu ko Jurbel. maam Thierno dem na fa ndax moom moo war a sancal sëñ bi fa mu war a nekk. ginnaaw bi ci la maam Thierno dellu Mbàkke Kajoor waajal ngir war a dem jëfe ndigal li te mooy sanc dëkkam bii di Daarul Muxti. ci atum 1912 la maam Thierno sanc Daarul Muxti keroog bisub gaawu samedi la jóge Mbàkke Kajoor ànd ak 200 taalibe ak 20 fukk daldi dem. ay nettali dañ cee wuute ndax am na ñu ne njëkkoon naa ñëw ba gis barab bi delluwaat ci la ñëwaate ànd ak góor yàlla yooyu daal di sanc dëkk bi. maam Thierno bi mu agsee ci dëkk bi daa gis genn góor gu tudd Mouhamadou Lamine Ndiaye mu laaj ko ndax kenn mos naa dëkk ci àll yi. Sëriñ Lamine Ndiaye ne ko sama baay de amoon na 100 at waaye mosuñoo gis mbaa ñu dégg ku dëkk ci àll bi ku dul sàmm yi kenn mosu fee bay. maam Thierno bég lool daal di wax ni fu mel nii laa bëgg te mooy li ma doon wut daal di koy sanc taxaw ci def dëkk bi mbooleem lu fa war a am yépp rek mu am fa mu njëkk faa saxal jàkka te mooy barabub jaamukaayu yàlla akub mawlud ngir di màggal bisub gane jiitu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam guddik altine gu jot di ko booleek mbay. Daarul Muxti biñ ko sancee ci atum 1912 ñii ñoo fa njëkk a gane àdduna muy Seydina Ousmane Mbàkke Noreyni ak sëriñ Bàcc Silla di wayjuru sëriñ Mbay Gee Silla liggéeykatu borom Daaru Muxti ak sëriñ Habibullahi Mbàkke moo bokk ak sëriñ Abdou Jamil ñaari wayjur. maam Thierno nag ab sancaakoon la ku topp jaar-jaaram di nga gis ni ku daa dundal suuf si la ni ko suñu borom subhaanahu wa taala diglee ak ñi mu daa sancale sëriñ Tuuba fu mu mës a bëgg a dëkk. maam Thierno ñaari at rek la am Daaru Muxti feebaru peste ba dugg fa mu lakk dëkk ba dem toxu ca wet ga sanc fa ab dëkk tudde ko Sinkooli ci atum 1914 ñu koy wax tey Sikori. mu nekk fa di fa jaamu yàlla ak a jàngale kem kàttanam di jàngal taalibe yi ak a bay di yóbbul sëriñ bi addiya. foofu Sinkooli suuf su barkeel la woon lool lu mu fa mës a ñoral sëriñ bi la ko jox li ëpp li mu ñoral yóbbul ko sëriñ bi Jurbel Sikori la ko bayee ndax suuf su barkeel te nangu. mu nekk fa ba ci atum 1918 maam Thierno dellusiwaat Daarul Muxti ngir yeesalaat ko ginnaaw bi la rafaatal Sikori doomam jii di Seydina Ousmane Mbàkke Noreyni. maam Thierno sancaat ab dëkk ci biir daaru la bokk tey tudde ko Colli
mu def fa daaray alxuraan di fa jàngale mu samp fa taalibeem bii di sëriñ Ababacar Fall. maam Thierno demaat sancaat dëkk yi tudde leen Njatmi nekk ci daaru ak Mbaakoor ak Mbarakan def fa daaray alxuraan samp fa doomam ji sëriñ Abdou Jamil Mbàkke. maam Thierno demaat sancati ab dëkk tudde ko Koso ci atum 1922 di fa jaamu yàlla di fa liggéey ñeenti at la fa am dellu si waat Daarul Muxti. Koso googu doomam sëriñ Cheikh Faty Fall la fa njëkkoon a yabal. ginnaaw bi mu wooluwaat ko ngir mu toog ci wetam yabalaat fa jeneen doomam di sëriñ Abdou Jamil Mbàkke yàggu fa dara moom itam mu wooluwaat ko soog fa yabalaat jeneen doomam sëriñ Mahmadan Mbàkke mu féete fa di fa jàngale. Koso googu itam ñu bari ci kàngami yoon wi fa lañ jànge ci sëriñ Mahmadan rawatina xam-xam amu ci woon moroom ci réew mi. maam Thierno sancaat na ab dëkk tudde ko Daaru Salaam soriwul Daaru Muxti mu samp fa rakkam di doomi ndeyam sëriñ Maxtaar Samba Diop. ginnaaw loolu yépp nag maam Thierno dellu si Daaru Muxti dëkke jaamu yàlla ak bay ay toolam tolloon ci 40 kilomètres carrés muy dëkk yooyu yépp ñu tudd ginnaaw bi ay toolam lañ. te li ci yéeme mooy sëriñ Paate Sylla bokkoon ci ay jawrinam nee na mbooleem ton yiñ daa ñoral yépp moom maam Thierno ak ñun taalibe yi ak doomam yi duñ ci mos dara lépp sëriñ Touba la ko daa yóbbul addiya. maam Thierno man gi mënoon a bay te yàlla barkeeloon mbiram ci wàllu suuf moo taxoon ñaari bataaxal yi ci moom la masa tase. sëriñ Abdul Xuduus nee na ñaari leetar yi bu njëkk bi mooy sëriñ Touba bind na ko ab leetar di ko wax ni Thierno ab dund daa amatul fii ci kër gi Jurbel toppatoo ko indi ko fi. ñaareelu leetar bi mooy état colonial bi fi nekkoon bind na ko ab leetar di sàkku ci maam Thierno ab dund bu ñu dundale prisonniers yi nekk Louga te borom daaru jox na leen ba jox leen luñ foogul woon te ba tey jii tubaab yi fayuñu ko leeruluñ ko waaye moom yërmande jëm am ci mbindeef yi kenn du ko ca dab ni ko sëriñ Mahamadou Fadal ak sëriñ Ibrahima Diop almasari tàgge. maam Thierno nekk Daaru Muxti lum liggéey yónnee ko sëriñ Touba Njaareem di yar taalibeem yi ci mbaax akuk jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba mu defar taalibeem yi ba ku nekk yaa ngi ca lam la sant ak fam ko toogloo ba bisub keroog ca Jurbel Cheikh Moustapha yónni ndaw Daaru Muxti mu ne ko sëriñ bi nee na ngeen tase Touba 19 juillet 1927 ndeke biñ koy woo naan ko sëriñ bi nee na ngeen tase Touba fekk na sëriñ bi wuy ci boroomam mu dem taxaw ko wax fiñ ko war a denc ndax fi ñu denc sëriñ bi kër la goo xam ne borom daaru moo ko defaraloon. sëriñ bi waxoon maam Thierno ne ko fii mooy sama mujjug jamono muy sekkare boo xam ne maam Thierno mësu ko wax kenn ba keroog ba mu ñëwee Touba wax ni fii lañ koy dëkkal muy këram gu mujj Jurbel. ginnaaw bi ngir tubaab yi xam ku fi wutu sëriñ bi ñu dajale mboole murit yépp fa Jurbel ci teewaayu gouverneur ak état colonial bi yépp keroog tubaab bi danoo wax ni maam Thierno rek la ñuy laaj ana kan moo fi wuutu Ahmadou Bamba ndax maam Thierno rek lañ gisoon sëriñ bi daan wax ak moom. ci lu bari sëñ Maxtaar Samba Diop fekk woon na jataay ba nee na keroog maam Thierno dafa jóg jël loxoom ba teg ko ci boppu Cheikh Moustapha ne leen kii mooy xalifab Cheikh Ahmadou Bamba ndax laataa lii di am coow la dafa bari woon lool. ñu bari sax yaakaaroon nañ ne maam Thierno mooy nekk xalifa bi ndax fi ko sëriñ bi tegoon ak secret yi nga xam ne moo doxoon seen diggante yépp. borom daaru dellu si waat Daaru Muxti ba bis mu woote ca këru Daaru Xudoos ga ngir defar ginnaaw sëriñ bi ak tëral yoon wi wax ne taalibe yu mag yi ak doomi sëriñ bi ak seex yu mag yi nañ ma fekk Daaru Xudoos mu samp Cheikh Moustapha wax rakkam yépp ak taalibe yi ñu topp ci ginnaawam di ko déglu te moom it mu sax ca la baayam nekkoon mu wax seex yi ne leen nañ dellu ca liggéey ba te luñ liggéey ñu indi ko fii jox ko Cheikh Moustapha. maam Thierno defar ginnaaw sëriñ bi dellu si Daaru Muxti xam ni sëriñam bam doon liggéeyal dundam gépp wan na ko ginnaaw kon amatul kenn ku muy xëyal ci la wax ne dootuma wax kenn asalaamaaleykum waaleykum salaam rek lay wax. maam Thierno toog daaru waaye teewul Cheikh Moustapha waxtu wu ne ñëw na ko Daaru Muxti ngir laaj ay mbir maam Thierno ci lam daan waxtaan ak sëriñ bi ngir mu xam mbir mu ne nu mu ci war a doxe borom daaru di ko laaj biir ci lu bari te ku ko xam la ndax moo ko jàngal yar ko